يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادي من قبل أوزارا am ci lu mën a xëy ne leen lii ma fi wax ak xat sax du ci dam damay dem te dinaa ñëwaat fekkaleen ci jàmm dem leen te sax ci topp yàlla dem leen te ngeen sax ci topp yàlla suñ bés yu tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëñ bi wax da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te xam ne daa am lu may liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bi mu doog a sotti te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp waaye ni may demee noonu laay ñëwee xam ne loolu sëñ bi junj na ñëw Cheikh Ibra Fall boobu wa jaahu fii fulkihi mashhuni muriduhu ay fatan mamtoni waadaan murida summa rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa Cheikh Ibra Fall xam ngeen ko sonn ci mbirum sëñ bi la rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñëm si jàmm loolu lépp di fësal tawxiid ju réy yi nga xam ne sëñ bi mës ta jóg ci moom koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm bi mu leen di wax ne leen danaa dem danaa ñëw moom xamul fu mu jëm moom joobam ndax nee na dem na ba Conakry benn waaye ko fa nuyu loo nga ne ko dëgg naa Gabon nga jëm mu doog a xam ne moom Gabon la jëm ñoom sëñ Mbàkke Buso ñi fi bawoon gaaw ji fi sëñ bi jógee gaaw bi delsi na ba ci dibeer ji ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiya def ko gis naa ko di ko wax ne ko sëñ bi ci gaaw bële lañ ko fi jële woon te xamuñ fu ñu ko yóbbu maanaam ñi fi bawoon def nañ fukki fan te xamuñ fu ñu yóbbu sëñ moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi ne leen sëñ bi génn na àdduna am nañu ko gëmoon ndax yemoon na maanaam mu jigéen ndax daan nañ yóbbu ay nit duñ ñëw te yóbboo nañ ko xamuñ fu ñu ko yóbbu ba biñ ko fi jëlee xamul fu mu jëm sëñ Mbàkke bi soo bind ci lettre na ko yóbbu nañ ko bilaa muxnisin wala murafiq amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu muy yokk tey gaalam yooyu nga xam ne moo ko ŋabal ba comme fu mu jëm ndeysaan gaal yu diis yoo xam ne waaw mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke wax ko Cheikh Sidé ne ko sëñ bi yóbbu nañu ko àndut ak kenn du taalibeem du mbokkam du kenn ku ko jàppale xanaa gaalam yu diis yooyu rek ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci mbedd mi jël sëñ Tuubaa la ñuy wax ku jiite mbooloo ku xàll siraatal mustaqim mu woo ci mbooloo ngir xettali leen tey ëllëg ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppat jël yóbbu te kenn waxut muy waxi tawxiid yooyu waaye suñu borom bu fayee rek ñu xam ne fay xam ngeen julli gi mu julli ci biir géej gi ci tawxiid dong la ko defee nee na bi mu koy def xamutoon ne sax xamutoon lu ko ciy fekk julli jot na yéex ca xew-xew ci musaan nderu ci géej gi julli suñu borom suturaal ko mu julli yéegaat wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raaki'an xayra saajid loolu sëñ Moulay Moussa wax muy julli takkusaan boobu mu ci julli nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañ laa jëmee Gabon ma ne woon naa la ziyaara nga ñaanal ma soog a jàll dénk ma soog a jàll sëñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon moom ci kuñ jàpp ne da ngaa def te xamoo loo def ndax defoo dara ñu génn la ci réew mi dala yóbbu te xamoo sax fu ñu la jëmee sa waa kër xamuñu ko nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne Gabon lañ ko jëmee waaye gis nga li muy xat-xat sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawhid mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu yàlla képp ku jaamu yàlla bu ëllëgee da nga xam ne mooy na nga xam ne fépp foo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul yàlla bu ëllëgee yomal xiyaam dina xam ne laa ilaha illallah te it képp ku jëm ci suñ borom te jaaree woo ko ci muhammadun rasulullah ci yoon wi ko yónent bi rëddee maanaam bu ëllëgee di nga xam ne muhammadun rasulullah ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah li muy xat-xat kalimatu tawhid la ko jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm yow moom bu ñu waxoon ne la fi mu ne njaañ lañ la jëmee te xamul fu njaañ jëm féet donc da nga tiit bi ñu ko nee Gabon maanaam néew fi naan waa ji fu Gabon ma féetee nu mu mel néew ci yooyu da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah diggante bi mu nekk ci géej gi ci noonu la fa nekkee xam ngeen xasida ak alaa inna ni usni li tax sëñ bi taalif ko loolu yitte jëm joxoon tawhid feeñ na ci lool ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gaa yi da koo diggoon ab gët parfum joxu ko nee na waaye fattoon naa ko sax bi ma ko jox ndax bàyyiwuma ci xel te waa ji moo jékki-jékkoon dikk nee na waa ji nag am na keneen fu mu ko dikk kooku nag mujj di ci xuloo ak waa ji yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox waroo ma ko dikk ñuy xuloo noonu sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci Mayumba nee na mi ngi dégg ñuy wax donte olof yi ñuy wax sëtu waaye nee na gëj naa ci réew ma nag ba sama xol yëngatu na man nam mu nag réew ma nam mu gaañu nag
njaboot geeg ñu fi bawoon sëñ Basiru dina am la gën a àdduna bi mu ñëw daanaka fekk na muy bëgg a mokkal nee na mu loolu daal nag waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii ni mu kii di ci xuloo ni mu ko diggoon noonu lañ ma ko diggoon man te man yëgalu ma ko sama yaram ngir wóolu gu ma wóolu suñu borom rek nee na ma sant suñu borom ci loolu nag tax nag ma jël sama xalima nee naa bind ak xasida daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci ne ko samay noonu di say noonu ñoo ma sànni fii ci géej gi tey ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xarit ba Seydina Ibrahima nañ ko sànne woon ci sawara si bañ ko fa sànnee nag yaa joxoon ndigal sawara si ci ne ko bu ko lakk ba mujj mel ne aljana ci moom ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom barke weeru koor wi ñu ne di la ñaan ci barke loola nga waxee nga joxe woon ndigal sawara si maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nga tàggatal ma géej gi tàggatal ma waa géej gi tàggatal ma mboolem samay noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy say noonu te it maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dégg ma baa ñu gis ma baa ñu dajeek man ca réew ma maanaam naa ñibbi léegi ci lu gaaw ci ñibbi boo xam ne du ma ci am benn jafe-jafe du ma ko sax sabab la daal di bind xasida gi nag ala innani usni ala xayri munami wala ashaki lil xalqi min faqdi anami na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne mooy ki gën a mën a joxe ay xéewal te man du ma jàmbat ci mbindee fi mukk sama ñàkk dara du ma la ko jàmbat fa man zannani fi gurbati zaata zalluli ila xayri mu'nin waasi'in fa huwa qad ami géej gii ñu ma sànni ma defi tumuranke ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn mel ni mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàkku ci moom dara na nga xam ne gumba xol dal na la ndax du am mukk loolu li rabbil tijaa'i fi xuduri wa gaybati wa bil mustafa ashku lahu ni'ma sullami nekkat ci suñ borom rek laay dellu bu ma nekkee fa ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaare xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy bind booy jàng mbind mi dana ci déggee ne ci jamono ji la nekkoon maanaam bu dee fi mu nekkoon fu neex la dana feeñ ci mbind mi bu nekkoon ci ay jafe-jafe dina ci feeñ ba mu des mbindum sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yu mu nekk ci xéewal yi gën a mag yim bindee ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bi nekkee njaare te fële ku ne xam ne ne dafa tumuranke woon waaye bu ciy wax noonu lay def gis ngeen yaazal busharaat yi nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi ci korité yaa xayra dafeen la bind ci koor gi bi ñuy war mu bind yaazal busharaat man xaala li xablu anta al yawma mughtaribun inda nasara zawil asyaafi wa sumari jawaabuhu xasbi allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yughni ani zumari képp ku ma daan wax ne dañ laa sànni yaa ngi tumuraanke ci àll bi maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñu borom doy na ma fi te doyloo naa ko fi sekk te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi mboolem yi ñu àndal gis ngeen xasida ak Wasilatul Rubuh ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk wax ci ay wax yu doy waar ba wax sax ci ku ko am rek dana am nangam Wasilatul Rubuh moom bi mel noonu la ci wax si suñu borom ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñu borom tàllal naa la ko nag soo ma joxee maa ngi lay sant soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ ne ko joxe ak xañ leer na ma naññ ne ci yow dong lay jógewul ci kenn ku dul yow lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën ndax yow gën nga te ku gën lu baax la nga lay def ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow moom laa njott ci yow ne ko déedéet njottuma ko sax mooy li ma wér péng ci yow te yow xam naa ne ak baax ci yow la dëgg na waytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya ya ahad yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fardan wa sabru fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru lépp loo ma jox rek lu baax la ndax xam naa ne ku baax moom lu baax dong ngay jóge ci moom loolu du jóge ci moom moom ne ko haza allazi azunnu bal uhaqiqu fiika wa anta bil jamili al yaq ne ko kat lii mooy li nga xam ne moom laa njott ci yow njott ma ko sax mooy li ma wér ci yow te nag yow moom mbaax ci yow la dëppee noonu la sëriñ bi mas a nekkee ci géej gi tawxiidam mës ta yëngutu benn yoon bi mu ñëwee ñibbisi it bi mu nekkee Daarul Manaan sëñ Basiru nee na keroog bi ñu koy génnee di ko yóbbu gànnaar bi ñu koy bëgg a yóbbu nee na kenn ci seex si ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan suñ sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ngir yàlla dimbali ñu ba may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si jox ñu ndigal ci ñu xeex ñoom bañ rey leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn yoon nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom sëñ Basiru nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah
ne leen lii ma ne yaakaaruma ci xarit mu ci dimbale ragaluma ci ab noonu te sama mbir ci loxol suñu borom gépp laa ko teg te boobu troupe yaa ngi jëm si daal mën na moom ngir di ko attaqué si murid di ko wax ne mun leen moom nañ ko bàyyi ak suñu borom rek nañ ko bàyyi ak suñu borom kon lii ma wax yépp buñ ko xoolee danañ ci gis ne siñ bi li ko dalee ca professionnel sel doog a jóge ca xaaloo yar kan ba nim ñëwee ba daalul mën naan wax ji mësta soppi ko fi mu teg suñu borom mësta soppi ko dem ci géej gi taxul mu soppi ko nekk ndax taxul mu soppi ko nekk maa yomba taxul mu soppi ko nekk li mu doon wax ci Tuubaa ji bi muy sanc bi muy fiy sanc bañ ko yóbboo Gabon moom la doon wax biñ ko indee njaareem loolu la mas di wax mosu cee jox mësta soppi ko moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Fall ci njaareem ñu ne sëñ bi tegal leen ndax dugg ci biir ndamam yooyu mu doon joxe ndab bi léeg-léeg day lëndëg yooyu yëpp wax dëgg ci yeneen la ci jublu moo tax joxe ko dugg ci biir Sëñ Fallu ne Sëñ Cheikh Fall joxe nga am san nguda bokkam moom ngir màggal Sëñ Fall bi barkeelu ba yàgg mu siggi xool Cheikh Fall joxoñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu sopp ko ci moom nee na Cheikh Fall ne teg ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu soppiku daal xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat ne ko loolu dong laa xam ne lu soppiku ci moom waaye leneen soppiku ci moom sëñ bi dara mës a soppiku ci moom gis nga Antoine Lissel bi moom tubaab boobu bi muy bind rapport bi wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi daal ne waaye gisin woowu ñu ci amoon it buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu lañu amoon ci moom mooy jàpp ne kuy wut nguur la daal ne nag ñi gën a juum ñi gën a tooñ mooy ñi jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ci xolam waaye nii mu mel naka jekk noonu la ma sama kon sëñ bi moom mës na jug ci ay principe yooyu yëpp nag teewut tawxiid yooyu da ci daan woote yëpp la ci daan woo jullit ñi ci dul jullit ñi dul jullit rek ba ñi doonut ay doomu aadama sax da leen ci daan woo daan na woo jullit ñëpp ne leen luuzu bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil mustafa'i wahid na ngeen laq ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ muy yéefari muy yahuudi ak nasaraani yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baarastumul muntaqima al jabbaara subhaanahu huwa al xaliimu wa sabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur yéen kat maa ngi leen di woo yéen yahuudi ak nasaraani yéen a ngi dëkk seen borom na ngeen xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal ku ko dëkk rek da koo neex ne leen nag inna ilaahakum ilaahun waaxidu wa maa lahu min waladin aw waalidin lahu sama wala ardu wala hawaahu yafalu fil jamii ma yashaa da ngeen xam ne que seen borom kenn la jurut kenn juru ko du ñett benn dong la na ngeen jàppee seen borom noonu waaye jéggi sax daan woo doomu aadama yi waaye géejub maayom ba sax mu di ko woo ci tawxiid ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar la ñuy bokkaale suñu borom man maa ngi koy kennal di la woo yow it na nga ko kennal te xam ne suñu borom du ñaar du ñett waaye benn rek la waaye yemutoon ci daa leen ci woow it dafa mujj sax di sàkk suñu borom ne ko na ko seeral tawxiid jooju mu am di ko sàkk ci mboolem lu suñu borom bind washhad lil yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga seeral ma ne man kat jaamu bi yàlla laa liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo yahud yi ak nasaraan yi ne leen it bu ëllëgee na ngeen ma seeral lool inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttara te yaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi maa ngi woo yahud yi ak nasaraan yi maa ngi fii ci seen biir tey di wax ak ñoom maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat te yaqanu bi annani lillahi abdun jaamu bi yàlla dong laa xadimun li rasulillahi di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wal tashhadu liya bi xawliya maa yowman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatina na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ fépp fu ma mën a ne moo xam maa ngi tukki moo xam maa ngi fu ma dëkk fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu jaamu bi yàlla kese laa te ci loolu laa leen di woo ne leen na ngeen ko seere bu ëllëgee yowmal xiyaam wax mboolem bindee fi mu jamonoonteel ñëpp ne leen na ngeen ma seeral loolu yéen it bu ëllëgee yaa jumlatal xalq ashhadu li yawma fiihi yaxuuzu lmujrimuuna lawma bi kawni daarayni abdallahi xadima abdihim ni abdillahi mboolem yéen bindee fi yëpp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa di liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima ne na ngeen ma seeral ne képp ku jullit fu mu ne bëgg naa ko bokkoo naa ko
képp ku jàdd yoone fu mu ne séquñu dara man ak moom ne lii nag bañ ci am sikki sàkka tax mu ne bind na ko katabahu ahmadu za salaati ala nabi faiqi silaati bind ko signé ko ne lii ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawhid ba di ko seereloo mbooleem mu suñ borom bind waaye nag loolu suñ borom mujj na ko nangul mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel weer yi géej gi yépp ñu ngi may seereel na jaamu bi yàlla la kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maal bahrayn ne samay téere malaaka yi ma suñu borom booleel géej gi weer yi jamono yépp ñu ngi may seereel ne jaamu bi yàlla la mu nangu njaam bi loolu xam ngeen ñu ngi ci xasi dak fasel xilaam yi waxoon na ci asiru sax ku mel noonu shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw ni abdallahi wa huwa shahidu samay weer samay bis bu ëllëgee yomal xiyaam danañu ma seereel ne tawxiid bu mat sëkk mi ngi ci man nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom daan ne wa huwa shahidu te loolu nag suñu borom defal tawfeex rek xam nga ko kon yooyu yëpp day fësal mel na ne waxtu wi mi ngi jege di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci ak dundam waaye noonu it la ko nag saxalee ci biir taalibe yi gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam ànd ak kenn ne ko kii sama jaam la ne ko kii de dama la ko indi ndax sama jaam la dala ko jox nee na sëñ bi du taxaw xam na loolu ci fiq ak lépp waaye leneen la bëgg a def ci waa ji jug taxaw ne ko soo ko moomee de moomaale ma man mii ndax ñoo bokk borom soo ko moomee moom mii moomaale ma man mii ndax man ak moom ñoo bokk borom ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbëlum làmp la sëñ bi yàble ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee ndax mbër mi mel ne jàmbaar loon bën nañu nga am sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne waaw mu ne ko noo def ak ka daan ñu tëdd foofu taala ne ko ka daan ñu tëdd foofu noo def ak moom mbër moom waaye yooyu yëpp xam ngeen ba ci test boobu amoon noonu sonaloon waa jaare balaal waa kër gi gis nga si mbay yaxat bi ko bindee bayit yooyu si bi yeex a tontu ci mujj bi mu ñëwee da ko ne dama leen doon fàggul téereb tawxiid te mooy nag téereb tawxiid mooy rek ñëpp xam ne mbir yi ci loxo suñu borom la xam ngeen bi mu laalee waa kër gi waxoon na leen ne leen da ngeen a jàpp ne kat ndax bis bu mu laal ba am ñu fàtt ci waa kër gi ñu bari ñu romb leen ñu toog waa daal di kaamil rek ñooñu mu ne leen da ngeen a foog ne xejju bi yàlla mooy koo xam ne lu ko neex yàlla def ne leen déedéet xejju bi yàlla dëgg mooy koo xam ne lu yàlla def mu neex ko ne leen te moom foofu la ne delloo si leen ci tawxiid ñu xam ne mbir yi nag ci loxo suñu borom la ne te dafa am ñu tax suñu borom nekk suñu borom suñ ko bokkee ak moom rek dootu ko nekk moo tax te daan na leen jubbante ba ci wax yi gis ngeen daan na wax ne olof la day wax ne lëg bu lekkee olof na ko gërëmee coy mu ne loolu wax ju yàqu la ndax yéene ji ci olof ji ci coy amoon bu sotti woon du wadd bay agsi ci suuf ba lëg di ci jot kon dañoo waroon a wax ne lëg bu lekkee olof na ko gërëmee yàlla ndax ci wërsëg wala dellu di leen xamal ne leen wërsëg ci loxo suñu borom dong la nekk fi mu ne yooyu bu ñu ko wàcce woon ci suñu dund daf ñuy noppal lool ku ne ku am xam ne yàlla la jox ku xañ ku ñàkk xam ne kenn xañu la yàlla dong la xañ kenn mënut a xañ kenn ndax nit ñi lu ñu la yéene mu dal la bu doon lool bu doon lu ñu yéene nit mu dal bu doon ku ne lu ñu ko yéene mu dal ko Sëñ Tuubaa lu del si bañ ciy jot Sëñ Tuubaa ñu ko fi jële woon fii amuñu woon yéene ñu del si loola bu sotti woon waxtaan bii moom du am tey des lañ bëggoon bu amoon kenn du fi daje tey di waxtaan ci leneen la ñuy ne daan leen waxit ne leen xam ngeen loolu mu bindoon bind ñetti dara ne leen dara ju njëkk ji mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy borom xudratu ak iraada ne leen te bu xàccee yar ba kat kenn du ca tee suñu borom yaram ba bu ca xàccee kenn sañu cee tee ne leen dem leen jaamu ji yàlla waxoon na leen ne leen aljana benn buur la am mu yàlla te ku ko jaamu du la ci dugal rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda sëñ Basiru yi nee na sëñ bi àggoon na foofu ba àggoon na ci loolu ba bëggutoon ñuy jaxase ndigal suñu borom yi ak ay ndigalam ba daan wax ne fu ñu noddee nañ bàyyi lépp te dem julli ci sëñ Basiru neen léeg-léeg nag am taalibe bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamut loolu ñu nodd mu wéyal di liggéey bu ñu jullee ba noppi sëñ bi yëg ko kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko sëñ Basiru nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom ci ne leen laa taa'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliq loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci bu baax a baax ndax keroog bi mu fi jógee moom sëñ bi ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba fii ci barab bi xam ngeen bi ñu ñëwee borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti
sëñ Abdou Rahman loo jógee Ndaam sëñ Mbàkke bu su jógee Gédé sëñ Fall bu jógee Ndindi sëñ ma Lumbe ñëw sëñ ma Lamine Gueye sëñ Baara Xalifa ñoom noonu ñëpp rek ñëw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murid mosu ko dund te dootu ko dund fekk nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej gi gànnaar waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuti borom loolu amatul te dootu am ñëpp ñëw jaaxle xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi ñu ko tëral ci wetu garab gi mu di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari nag dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi yërmande ju yaatu ci waaye coono yu metti yi mu dund xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne ñu koy fanaanal di ko yendal xamut fu muy xëy xamut fu muy gont fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko suñu tubaab ne xamut fu muy yendu tey xamut fu muy fanaan suba bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanti ci ne nañ ko may mu dem Touba def fa dem Touba da ñëwaat njaareem ñu bañ maanaam rakk yépp signé borom daal moo di signé maam Cheikh Anta signé sëñ Balla Coro signé ñëpp ñu ne ñun ñooy garanti sëñ bi day dem ñëwaat ñu bañ ci jóge fee ñëw Touba ji dong ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def keroog bi ñu ko indee fii mag ñi di ko xool mag moom di ko xool ba teewlu yooyu yëpp teewlu mbaaxu ak sëñ beeg li mu daj xol bi jeex mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yóoxu sëñ Mbàkke Buso fett su ko ne ko diw mun na tegg mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar kooku dellu si booloo mépp dellu si sëñ Mat Lamin ne bi ñuy denc sëñ bi di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal ci la julli jot sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat loolu moo ne mission bi sotti na maanaam mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na ndax moom da doon wax ne bu ñu noddee nañ bàyyi li ñuy def tey bi ñu koy waajal di ko jébbal boromam donte mës ta jóg ci loxo boromam bi ñu àggee foofu sëñ Mbàkke dane nañ ko fi baax te dem julli ji am ku nodd ñu julli suba ñëwaat àggale lañ doon sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatoo ku mu leer na danañ dund ba muxtaar mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi loolu di wane ne mission bi sëñ bi doon dox suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek leer na ci njabootam tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñu borom yi li moom bu ñu ko jaawale loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax suñ xale xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu wi ma waxoon mi ngi bëgg yegg si agsi na sax nag am na yu ma ci bëggoon loolu waaye yii day yàq waxtaan yii suñ jili moom daa am jël waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñu woowe jullit bu mat sëkk ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon koy commerce capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngir mën a jënd ak jaay mooy tawxiid wax na ne lislaam bu doon jëmm la ruug nga xam ne moo fii ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali kon loolu lu munta ñàkk ci tawxiid la loolu leer na foofu waaye dégg nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine waaye bi mu ciy jiital nag mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiidi nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom awwalu waajibin ala al murid tahsilu zaadihi min at tawxiid kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko làkk bu mu ko xamee baax na benn téere Sëriñ Tuubaa yi ñu ci firiwut ci wolof bëriwut ci YouTube beeg foo dem fekk ko Sëriñ Abdourahmane mu daal moxti yàlla na fi yàgg te wér liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na ñi mën a bind ñi ngi koy firi ci wolof di ko firi ci tubaab di ko firi ci yeneen ku mënul loolu lépp na xool ko mu dendal mu dimbali ko ci waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundu jullit la waaye it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid wax na ne diine mit mooy tawxiid yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari ndax daan na ko ñaan suñu borom di ko ñaan mu defal ko tawxiid ahadu habli afdal tawxiidi bi xurmati al mushaffa al waxiidi maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid yu gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defalee yëg na xéewal gu rëy googu moom sëñ bi ba tax mu ci sant suñu borom laka shukuuri al yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal yow borom nekk bu sax gi yow borom wéet bu sax gi waaye it ndigal yu bari yi mu ci jox taalibe it fesal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid li mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi ñaar fukki téere ak ñaar yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki xasida ak juróom yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëñ bi bind daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid loolu moom du ma ne amut waaye néew nañu ko def téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind te ëpp na ndax man yi ma xam rek laa indi
loolu nag li ci wasaaya ak li ci fataawa ak li ci xikam ci téere yu bokku ci ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fàllum sëñ Suhaybu bu di génne ku koy topp da nga ci gis yu bëree bëri yoo xam ne ay xasaay aqadiyya te yooyu bokku ci may wax waaye buñ delloo ci ak dundam it gis nañ ay xew-xew ay tolluwaay ay bërëb ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind du sax benn day waxee fii nekk fële loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid waaye feeñ na ci it ne tawxiid jooju nag suñu borom defal na ko ci tawfeex ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yar tawxiid jooju defoon na jeexi ci ñoom ba gis nañ meññin mi ba bi mu fiy jógee rek ni ñu ko nettalee taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci kon yooyu ma wax yëpp liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote ci njabootam nga bokk war ngaa yittewoo tawxiid war nga koo jox yitte sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax ci ay kàddu donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku te dinañ am nag léeg-léegi nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg wala nga xam boobu dëgg-dëgg fi ñuy waxe xëy na deesu ko dugal ci buntu bokkaale ndax nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñuy wax ndax suñu waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne charia dong lañ xam fexeel ba say jëf nga di ko natt ci charia daane nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu daane waaye du ngistal ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi su dee da nga ko def li ta'lifi qulubil mu'minin nee na loolu tuyaaba nga ci jële mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam nañ yem ak ñoom ci liñ xam mooy am na luñ mën a waxtaani ci suñ biir ñu murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid gi buñ ko tëbee te wax buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi ci seenu doxalin ñu xam ne daal sëñ bi moom taxawaay bi mu amoon ci tawxiid fu ne ci kaw suuf mën nañu ko fa waxee xam ngeen Sëñ Tuubaa moom bis bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bis bi mu génnee àdduna ci njaareen diggante boobu defu fi lu ñu nëbb Sëñ Tuubaa diggante bi mu feeñee jamono ba bi mu wujjee borom defu fi lu muy nëbb moom li mu fi def moom mën nañu ko teg fii ci taabal yi ñu film ñëpp xool defu fi dara lu muy nëbb loolu nag ku bokk ci kooku nag boo jëfee war naa feeñ kon daal dafa mel ne waxtu wi ma waxoon sax romb naa ko tuuti maa ngi ziare bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma di jégalu mboolem kilifa yi fi teew yépp ndax gis naa fi wax dëgg yàlla samay kilifa dong ñoo fi nekk ñii samay waajur lañ ñii samay mag lañ ñii samay magi daara ñoo xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu fi teewee man awuma fi kàddu wax dëgg yàlla bu ñu fi teewee awuma fi kàddu xam naa ne rek nii lañ ko bëggee woon rek moo tax ñu jox ma ko waaye xeebu naa ci toog fii maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant suñu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu borom dolli ay mayam gën a barkeel liggéey bi mu fi ba ndax liggéey bu rëy la fi ba nag Sëñ Tuubaa may gi rëy na waaye njàmbaar gi nag rëy na lool nag yii mu def moom du ci ay luxus la ko def du ci ay lijjanti la ko def waaye da cee sonn bu baax a baax a baax loolu nag dañ ko wax di sàmm saa su ne ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk jiite njaboot gi tamate ko sëkk suñu borom yàggal ko fi dolli ko kattan dolli ko wér ba mboolem naa lii mu fas yéene liggéey Cheikh Khadim yëpp mu def ko ni nga ko bëggee maa ngi jégalu bu baax fii jege na lool barab bi sëñ bi ne wax dëgg waroon nañu fee nekkee leneen loolu di yëkkati ay kàddoog yooyu waaye xëy na rek noonu la ko mbokk yi bëggee woon maa ngi jégalu bu baax di wax ne waxtaan wi lépp lu ci jub rek waa Muxaddamatul Xidma li ñu bëggoon mooy lu jub mooy lu baax mooy lu tege ci yoon lépp lu ci dëgg nag ci man mii la waaye du ci ñoom lu baax rek lañ bëggoon ko wax maa ngi jégalu ñëpp tabarakallah ahsanul xaaliqiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أزارا